ngeen ñëw wuy si ci maqaamam yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasuli isa daakum lima yuxyikum kon xam ngeen ne lii leen si dajale dafay dundal seen xol, dafay dundal seen goox. kon wuy si bi ngeen wuy si mooy wuy ji wootab yàlla. yéene jiñ amoon nag mooy jëmbatal fi Serigne Touba garab, yéene jooju lañ amoon. waa ci suñu ginnaaw ànd ak soxna si ak doom ji jamono bi ñu koy sampu discours yi ci réew mi bari na lool, waaye ñun dañoo bëggoon a wane rek ne ca Misra Égypte ci xilaaf ak Seydina Omar ibnu As implanté na l'islam ci biir Misra, fekk fa ay pyramide, fekk fa ay symbole maçonnique, mais dérangé wu ko pour mu tas fa leeru l'islam. dafa fexe ba toj xërëm yi ci xoli jaam ñi bàyyi xërëm ya taxaw fa conforme mu toj ko ci fond ci biir xoli jaam. fi jamono toll da ngay dégg mosquée yi sëriñ si am na yoo xam ne yaa def nangam maçonnique nun lu su yoon ci maçonnique na ber gajjam ñu ber suñu gajji. ñun xisbullah lanu bokk, xisbullah yi ku fa bokk sa yoon nekku ci xisba shaytaan, te ñaari kuréel yi rek moo fi am, xisballah xisba shaytaan. nun noo ngi ci xisbullah. kon ñun ni ñuy écraser xërëm du dem di ko inhidam. yonent mi newul mujjug jamono dañuy màbb kaaba gi, waaye est-ce que bu ñu màbbee kaaba gi dañuy màppaale rabba hadal bayt. moo tax alquran ne fal yaabudu rabba hadal bayt. jamono boobu bu fi bayt bi nekkul rabbal bayt dafiy nekk, te rabbal bayt yi fond la, kenn mënu koo màbb, kuy màbb forme ngay màbb. kon xërëm bii nit ñi di woowee xërëm nun day dañ koo màbb ci sunu xol yi. bu nu fi jullee du nu tee am connexion sunu diggante ak borom ci muraqaba, ci mushahada, ci maarifa, xataa nag tawi ko ci tawba ba jaar ixlaas, sidqu, tumaanina, istiqaama, tawakkul, muraqaba, mushahada, maarifa, dañu koy xuus di ñëw. amul dara loo xam ne mën naa nekk xijaab, ndax yéen a wax léegi ne laa bi nafyu la. ilaha mooy man fiyu, beneen ilaa bi ñu ne isbaat, bu dee ci ñooñ arab ñu ne istisna. allahu dikk nekk mawjud, comme yéene ne laa ilaha illallah, yéene def maxwu al maxwu. boo defee maxwu nag ci ngay doog a def isbaat. kon nun dañ koy maxwu, dañ koo far. ni ñu ko faree mooy lan? taxaw ngeen fii nodd fi allahu akbar, ñu taxawal fi timis julli ko. waaw kon liñ foogoon ne mën na koo def munu koo def ndeke. kon yi ñu jël di leen jox ay pouvoir, seen pouvoir yi moo yëggut ci loolu. léegi bi ma toogee ak kilifa gi jaraaf ci biir kër gi, am na ku ne fii dafa doon barabu ay yëf. ma ne ko waaye war nañoo xam ne fii gone bu fi tudd yàlla, fii ku fi ñëw di tudd yàlla rek magum jëmm nga. magum jëmm fii tudd yàlla, te loolu bala ko kenn xam yëngalal say bagage xool, da nga gis magum jëmm. ndax lu fi mën a ne bu nu ñëwee dafay ànd ak ñun ci laa ilaha illallah, munu ko day def muut mbaa mot. kon li nu fi indi mooy gën a suuxat tawxiid jooju nga xam ne moom lañ jëmbatal Serigne Touba fii. Serigne Touba layal na ñu yàgg na, nun nag nun nuy jug volonté wu. ndax Omar ibnu As ba muy tabbi Misra di fa tasaare l'islam dafa fekkoon pyramide yi jiitu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xubuur yi nekk ci biir ñu di ci rob seeni pharaon, di fa def seeni signe maçonnique, di fa def seeni bagage. mu ñëw tasaare fa l'islam
ba tey ji boo duggee Misra fekk fa ay julit mais pyramide na fa sengaro te du yàq dara seen ngëm. kon pourquoi monument bi ñu naan mën naa yàq nii ak mën naa yàq naa kon dafa fekkul ñu tarbiya la ba tawxiid yu set wi ci nekk ci yow ba nga am yaqiin waxuma yaqiinu xabar waxuma yaqiinu dalala waaye yaqiinu shahaada la wax. kon inna hadihi taskira faman shaa dakara inna hadihi taskira faman shaa taxasa ila rabbihi sabila li ak fàttale la de inna hadihi taskira faman shaa taxasa ila rabbihi sabila ku mu neex rek mën nga ci jëlee benn yoon mu nekk voie d'ascension gën a rafetal sa tawxiid. pourquoi ab julit nga di ko tegal doomi tubaab yi ñuy defaree kawsu mu mën a nekk xijaab di gëm ak boromam kalla innahum an rabbihim yawma izin la mahjubuuna ñun kii do xijaab te noonu ñun dañ koy transcender jàll taxu ñoo jóg dafa minime dafa tuuti waaw bu ñu waajalu nit ñi nag nit dafay romb dafay na bu ko xoolee sax dog na ci yàlla lum nu mën a yàqal nun kii amul ruux dundut luñ fi jëmmal la dafay mel ne keroog bi Abdullahi ibnu Mas'ud ne dafay dem ci alkaabatul musarraf jàng fa suratu rahman ñu ne ko tegaa bañ a dem Omar ibnu Hisham ba nga fa de Abu Jahlin ak gaa yi te boo demee mënuñu laa fitnaal foofa mu ne déedéet bàyyi leen ba dem danaa fa jàng suratu rahman mu dem jàng ko ñu yéemu Abu Jahlin mere ko këcc ko ba mu ñëw jël paaka ba de coppet nopp bi ne ko bu Muhammad ma ne dara na def dara sa nopp bi ma dakka booba fi mu doon jàngee suratu rahman fan la ci alkaabatul musarraf te booba xëram jàng ci biir laataak xusaat yëpp nga fa kon sunu la ilaha illa laa ci barab bi mooy jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuuqa mu ñëw ne yaa rasulullah jàng naa ko fa de waaye dagg nañ sama nopp yonent bi ñaan ca nopp ba tëf nopp ba wér ci saasa mu ne ko bul mer ya Abdurrahman ki dagg sa nopp ëllëg di nga dagg boppam nuñ mujjee keroog Badr biñ dóoree sawaay bam ne laaj Abu Jahlin Abdurrahman ibnu Awf ñëw jël tànk bi teg ko ca loos wa de ko xanaa kii du waa ji yaa nekk nii ak yow li nga ñëwoon lépp am na lu ma rasul waxoon de daal di jël jaas yi nee nañ ne cappit bopp bi yëpp ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu wax ci téere yi ne keroog yonent bi dana kii mooy firawnu hadihi al umma mooy seen firawn kon bokk yi li nu dajale fii sunu amee fulla bu ko nit ñi xoolee mbaalu dégg ko wala ñu gis ko dafay dolli ko ci ndami Serigne Touba yi ndax bu boobaa afsadal xusna wa ziyaada lay doon rek al xusna wa ziyaada day doon lu taaru nekk nuurun ala nuur wa yahdi llaha li nuurihi man yasha yàlla bu bëggee dimbali aw xeet daf leen di taalal lamp bu leen di teel réer bala mu teel leen a këlëm looloo tax nu am royuwaay am wommatukaay wu mat sëkk te mate ko Mawlana Cheikh Ahmad Bamba xadimi rasulullah mu nekk benn xer wala welli jën wala genn keno woo xam ni parce que ñiy pexe ci lislaam ngir bëgg ko nasaxal dafa mel ne Serigne Touba la ñu gis ak résistance am boo xam ne moo ëlëm addina te boo déggee ñu ne tey Serigne bi gàccal na dembam waaye Serigne bi buñ ko def ak ñaan nañ ko def ñaan bu nangu mu doon ñun bi ma xanaa ñun ñii ku ci ne fexe ba bàyyam du ko man loolu mooy tey Serigne Touba dafay gàccal débbu loolu buñ toog mu nekk ñaan na nekk ñaan gu nangu ku nekk jéem a taxaw ci ndoddum baayam def lu baayam defutoon ci lu baax di xëy ci lu baayam xëyutoon gindi ñu baayam gindiwut woon juppanti ñu baayam jubbantiwut woon dégg nga bokk yi toog fii léegi di wax ñoom paalaay
boo leen googaloon da nga xam waaye ñu doon yu baax ndax la ma doon def ci kaso yi ma woo leen ne leen dem leen ci barabu natt yi jël relève bi ci loolu c'est parce que yéen a ko dund man dunduma ko moom dama ko nax ci lu yàgg bam jaayante ma di ko nax muy teew daayira waaye teew mu doon vrai kuluna waaw mu doon kuluna waaw bu leen fàtte nag kuluna yaa ngi ci piir nag ak piment yi bu ma tuyee rek mu jéem a dribble nekkaat ci yeneen affaire ba yàlla def mu am natt bi ni mu leen ko waxee ngirub dund lañ fa atte te kuñ bàyyi xel la ci dëkk bi waxuma ay rada port yi de non ku ñàng nag laa wax ñi xam-xam ne moo gaay yi mu àndal yàlla def ñu am pos ci xam ne dañoo bokk ay jaar-jaar te jaar-jaar yi di jaar-jaar yi natt ñu taxawal kuréel ne léegi nun noo war a fexe ba fiñ jot a jaar suñuy doom ak suñuy rakk lu ci jaar fi ñu toll plus de 200 et quelques membres yoo xam ne ñu ngi seen kuréel gi di lutter contre la délinquance juvénile te loolu mooy liggéey bañ njëkkee ñëw dama leen da ngay di fexe ba dem sëñ Muntaxa tuddee na leen Jazbul Quluub kon kooku sëriñ bi yemul ci jox leen tur waaye dafa bëgg jës bu leen ñoom seen jëmbi bopp ñu am kër ci seen borom ndax gis nga Aba Zarr al-Xifaari agresseur lo Aba Zarr al-Xifaari agresseur lo Xifaar ci boppam dëkk ba yëpp sont des agresseurs et des bandits moo tax gis nga bi mu tuubee dugg ci l'islam ne day dem moom it wax laa ilaha illallah jàngal Alxuraan ci kaaba gi yonent bi da ko doon tere ak saxaaba yi ba mu demee dañ ko fa dóor bañ di ko toggal mu xewa mujj Sina Omar wala Abubakarin am na ku ca yam bëgg ñu bàyyi ko mu ne yéen xam ngeen ci yéen laala kii waa Kifaar la kii bu ngeen ko laalee bi seen njëg yi rombati jugee Sam dañ leen di agressé de ñu ne ku waa Kifaar daal di koy bàyyi kooka la yonent bi defar di ko defar ba yàgg ne ko ta'aysu wahda wa satamuutu wahda wa satub'asu wahda di nga dund yow kenn di nga dee yow kenn di nga dekk yow kenn mu nekk shahid maanaam di as-suhdu ci tasawuf muy dëddu lépp wuti yàlla loolu la mujj def di dëkk ci montagne yi ci jamono sax saxaaba yi buñ leen defee ay gouverneur ci ay barab ku mu ñëw fekk nga am ay toogu yu rafet wala ay lal yu rafet dafa la naan waaye mbir mi du lii di woote ci tawxiid ju wow koŋŋ l'islam ji wow koŋŋ ju ànd ak ixsaan te ixsaan ji benn taabudullah ka annaka tara fi lam takun tara fi innahu yaraak loolu tax na mu gàddaay ànd ak soxnaam ak benn tu tànkam bi muy sukkuraat soxna sànq naan waaw yow ndax xam nga ne sa wopp ji boo ci wàccee liggéey ñun amuñu pexe parce que luñ la sangee amu fi ginnaaw buñ la sangee nuñ lay jullee ak nuñ lay soolee ndeke ñaaru Yonent bi ñëw na di nga dund yow kenn dee yow kenn dekk yow kenn mu faatu ñu fexe ba sang ko muy tuut tànk beeg soxna si jël ci dara yi wutal ko ci càngaay mënuñu ko suul ñu jàppoo ko di ko watee ba ca digg yoon wax ndax da leen bu ngeen ma tegee ci yoon wa ku fa romb rek nga génn ko Aba Zarr al-Xifaari moo nekk nii far fañ ko teg Abdullah ibnu Mas'ud romb kii ku mu ne sa bokk la de ndax ne woon na bu wàccee nañ ko teg fii mbokk yi danañ romb mu ne ku mu ñu ne Aba Zarr al-Xifaari mu ne wallahi yonent bu wax na dëgg ne woon na ko da nga dund yow kenn dee yow kenn dekk yow kenn di nga dund yow kenn xam nga ni kii bu nekkoon nag ñam war a nekkal di tumuranke ni ci denc kon dund na moom kenn di nga dee yow kenn mooy taxawaay ba di nga dekk yow kenn wa izal qubuuru bu'sirat bu amee buy jugee foofe mel moom da ngay jug kon xoolal ñooñu li leen mbir yi jaral te xoolal moom agresseur la woon ci cosaan waaye dem ba jeexee noonu ci yàlla
dem bam cër boobu ci boroomam kon ñi nga xam ne dañoo am ay jaar-jaari tuut tànk nga xam ne ak tuut tànk leen ci dugal ndax kullu mawludin yuradu ala alfitrati fa abawahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi kon ku ci ne ci nun yaa ngi bàyyi ko ci fitratallahi lati fatara nasa alayha bi ngay judd ci sainteté nga ñëw ci sell nga ñëw te koo dara piis nga boo xam ne da ngaa vierge mais nag environnement bi ngay dundee ci la ñuy télécharger ay application ci sa jëmm moo tax nit ki day juddu fekk ndeyam ak baayam nekk catholique mu nekk catholique te xamagul lan mooy catholique am na ñooñu dañoo juddu fekk seen ndey ak seen baay nekk murit te ñoom xamagul luy murit ñooña nag sax kenn waru leen wax ay murit mais dañ leen war ay doomi murit mais nag boo continuer da ngay dem ba yàgg nag loola dafay am jeexit ci sa jëmm ñu ne loola nga kon fitra dafa nekk lu am solo ci nit te ci la ñëpp ñëw kon environnement dafay doon loo xam ne nit ki ciy dund léegi-léegi mu dugg ci benn zone de turbulence boo xam ne fa mu yaroo moom moo répercuté wu ci jikkoom mais sax moom melul noonu dëgg-dëgg ci xolam parce que léeg-léeg nga gis ko dugg milieu drogue bëgg ñu ne kii gentleman la waaw gentleman waaw nga ne accooj kon rablet joxuma waaw ñu bari ci kulu naay yooyu loolu la di bëgg a nekk gentleman rek ne aca rabal joxuma jël say soin commencé mayi dégg nga wala di lok waaw wala beneen bi bu électronique waaw ak suus bi boobu nga xam ne waa ji day jekk mel ne amortisseur rek di peer li jëm suuf ak volet te yooyu yëpp complexe la rek léegi nag soo demee milieu drogue bi nga ci évoluer wala yu mel noonu dafay dem ba ndànk-ndànk muy roncer sa tawxiid di lekk sa taalibe di lekk sa cosaan di lekk sa culture di lekk sa jikko di lekk sa tarbiya ngay dem ndànk ba waxuma la yow ñi nga doon àndal guutu ñu la nawloo sa doomi sëriñ guutu la nawloo waxuma ak sa sëriñ di la nawloo te xoolal ànd bii nu ànd sëñ bi wata doon àndub jaam ak buur àndub ay nawle la war a doon non demee wut noonu de yéen bu ngeen jaam ci nu mais da ngeen a nekk ay piis yu amagul luñ ci téléchargé sëriñ bi yore application ne la ñëwal ma téléchargé ko bu fekkee ne nag da ngaa ñëw nag far ñu formaté la ba pare nag sànni la ay virus kooku beneen affaire huwa allazi ba'asa fil ummiyyiina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalal huwa allazi ba'asa fil ummiyyiina rasulan lan moo tax mu ne man yàlla maa yónni ci ñi nga xam ne ay illettré lañu ab yonent te pourtant ci biir ñi wax ne ay illettré lañu am na ci ñoo xam ne ñi ngi bàyyi ko ci ahlul kitab te jàngoon nañu tawraat ak sabuur ak linjiil ba pare ki ñu yónni na ko pour nga jàngal leen kii ñëw di jàngale moom illettré la moom ci boppam kon ban téere lay jàngale kon téereb asamaan bi la ndax dañoo kutubu samawiya waaye kutubu samawiya yi kooku la ñuy def naqal nag jëlee ko ca lawhil mahfuz moo tax sëriñ ba naqali min lawhil mahfuz ndax foofu muy téere ku mag ba moom laa doon ca ci laylatu xadar ma ne naka nit ñi di jàppee ne laylatu xadr yi waxul allayaal de layla la wax genn guddi alxadar gog dogal est-ce que fii ci addina bi yéen a fi gis genn guddi ci addina bi gulum addina amut addina bi presque am na ñeenti guddi ndax décalage horaire yi bu ñii di tëdd ñee ngi yow xanaa kon malaaka yi duñ mës a yéeg bay wàcc tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu léegi kañ la ñuy def seen tanzil boobu kañ la ñu wàcc ndax bu dee ñu ngi wàcc fii fekk ñu ngi ci fajar ñu war a yéegaat ñee nekk ci ñee nekkaat ci guddi ñu war a wàcca kon ñoom kañ la ñuy wàcc kañ la ñuy yéeg
kañ la ñuy wàcc kañ la ñuy yéeg waaye yooyu yëpp sëñ bi dañu koo dimbalee lan mooy laylatul qadr ba tax mu ne la xayrun min alfi shahrin tanzilu almalaikatu warruhu fiha bi rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'i alfajr ñun ñoo ngi ci waxtu wi fi mu toll boo demee ci yeneen dëkk yi am na ñoo xam ne jant ngay doog a dugg ak ñoo xam ne jant duggagul ak ñoo xam ne ñu ngi ci suba fi may wax ak yow léegi genn guddi googu di guddi dogal kañ la ak inzal bi alquran di wàcce ndax non baax na nag man lii laa mel ba sëñ bi damay wax di ñàkk man ab baytaasu la war a ku courant bi boole ma dend ak benn baytaal bi xam nga faaw courant bi day kii waaw léegi kon wàcc gi ndax dafa jógee ci yàlla na topp ci lawhil mahfuz mi ne ina anzalnahu wala ndax dama jógee ci yàlla na topp ci baytul azza mooy alliwa ji ne ci première du ciel ñu ne ina anzalnahu wala dafa jógee ci lawhil mahfuz na tokk ci dënnub jibril ñu ne ina anzalnahu wala dafa jógee ci làmmiñ jibril na tokk ci xolub yonent bi ñu ne ina anzalnahu léegi ci étape yooyu fan la ci wàcc ci laylatul qadr moo tax yàlla yàgg naa ko dégg ñun da alif laam miim nga ne allahu a'lam bi muraadi haamim ayn sin qaaf taat sin miim nuun qaaf faat yooyu yëpp c'est des lettres codées nga ne nag yow risaala la naka lay nekkee risaala dekk lettre ñu yónni ko ci yow moom c'est des mots codés nga daje ki ko war a décoder ngay xoole ba mu dem te décoder wu nga ne yàlla xam lim ci nëbb tam nekk lettre pour ñun nekk xura kon dama doon kii rek bëgg a wane ñooñu di wax ay jàmbaar lañu yoo xam ni dañoo am courage ndax man bi may dem ci barabu natt yi Papa Laay moo ma ci yóbbu ndax moom day kenn ci sama njaboot way juróom wu góor man mii la jaayanteel rakkam yow Cheikh Omar mi moo ko jàpp ci loxo bi indi ko papam rakk yi ñoom ñëpp yàlla def loolu doon buntu kaay mel ni nu mel dafa daan def sax fu ma bëggee bëlëfe day ñëw ne ma sëñ bi coow ma topp rek gaa yi naan dama dëng gis nga sëñ bi jaan moo dëng jaan taxee nu ma dëng rek waaye dëngun Mbàkke loolu la ma daan wax waaw waaye nag dama ko fat ndax dama daan def de temps en temps damay ñëw néegam rek dugg waaw waaye nag yàlla dimbali na ko parce que néegam benn nungu dal dugg fa du faat waxtu du tux du naan kon moo lay wane rek dafa am natt du tux du naan du faat waxtu te ku bëgg alquran la ci natt bi sax ci la mënee alquran fa la jàngee ay risaala ak téere xam-xam yëpp kon kooku te ci lii bi yàlla dem bu jaarutoon foofu du xam mën na dund ba faatu li mu xam ci yàlla du ko xam kon loolu entre parenthèse la moom laa rab def bay na xaw say di ma ne woon rek nañ ko leeralee noonu ndax moom bu waxee dem te décorté gu ma wala ma leeral duñ xam na nit ku baax la ku bëgg lu baax la Seydina Omar ibnul Xattaab biteel yi tubaab yi daan saa yëpp daf ko daan tijji di ko jëfandikoo di def lu ne waaye xoolal bi mu ñëwee ba tuub dugg ci l'islam moom mooy 3e position ci l'islam boo dee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day naa Abu Bakrin na Omar kon tool bi duñu laaj nu mu njëkkee tool bi dañu naan nu mu mujjee nu tool bi mujjee moo tax ma ne leen woon na ngeen takk contestant ñëw yéen bërëde yooyu yëpp dégg nga ko ak kuluna yi ak piment yi na ngeen ñëw ñoom ñëpp ñoo ngi fi tey mën naa ne ñoom seen mission dafa mel ne mission Cheikhul Murabbi la parce que ñoom dañuy dem ci bërëbu natt yi xam nañ liñ nekkoon ba nekkoon fa ci natt bi natt ba jeex ñu dem ji fa fekk ñooña di leen wëlbati ak ñi nga xam ne ñi ngi bëgg a rëcc bëgg a dugg ci loolu ñu ne leen du foofu fii la kon yéen a ngi liggéey bu am solo yal na yàlla gis ko parce que am na ñooñ bu ñu leen ñaan dañuy xam ne yàlla na ko état gis état bu ko gisee bëtam day jooy
dégg nga di gëmmentu di fattu di nelaw yàlla rek mooy ji xam ne laa taxuzuhu sinnatun wala nawm beneen bët boo fi gis day fat di jooy di wànneen di nelaw di gëmmentu yàlla rek la bëtam dul gëmmentu xum ak di nelaw kon noo ngi ñaan yàlla mu teg leen loxo teg loxo mboole seen njaboot gi fi teew man de nattableetuma seenu bëgg yàlla wallahi al-azim ndax woote yi ni mi bax bu fekkoon ne ni ko lam doon waxee wuy si bi dafa ëpp njariñu woote bi nit ñi dañuy toog waaye bu fekkee ne woote bi ëpp njariñ wuy si ñi wuy si duñ tàyyaay xoolo woote yi lim tegaloo te nit ñi tayyiwuñu mook fatihatul kitab ci jàkka jeyam waxtu wu jot ci waxtu yu juróomi nga tari ko xataa booy naafila mais du sab-sab lu baaxa kon jërë ngeen ci bu kenn defee ne gisuma lam des bu kenn defee ne gisuma fa mu toog bu kenn defee ne gisuma na mu toll jataay de dama jàpp ne maa ci gën a sew maa ci gën a suufe maa ci gën a ñàkk lépp waaye defe naa ne yéen ñii toog yéen a ma ëpp yiw yéen a ma ëpp ngëneel yéen a ma gën a baax te bu ma sañoon dem àjjana seede lu ma ko nit de yàlla laa koy seede waaye dama wax ngeen di ko dégg dem àjjana bu ñu demoon ba taxaw ñu ne na ñenn rek dem ngir ay dara nekk fiddaa bi wallahi al-azim ma doon fiddaawu keetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem xalangu ji sawara ngeen tabbi àjjana wallahi al-azim waaw wallahi al-azim gis nga xar manum doon jotee Ismaila wallahi ci xaqiqa xar mi gënuma gore wa faddaynahu bi dibhin azim xar moomu ñu jotee Ismaila gënuma gore rek yéena ma gën a lépp yéen lépp waaw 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 yéen ñii yéena ma gën a lépp ndax ànd bi gis nga bu doon ne dañuy jayante ba léegi sappi ngeen ma mbaa ma sappi leen ndax ñun ñëpp ay xel lañu yor lañu xala fii ay ngaaka ëwuppi fii ki ci gën a tuuti di gën a nekk mbocc moo ci gën a nekk nant ay karaak rek a fi ne maa ngi waxi kulu naa ki nangam généraux yaa ngi fii lieutenant yaa ngi fii colonel yaa ngi fii te boo leen xoolee mënoo leen a xam ci biir nit ñi te teewul ñi ngi lem ba mu raw yi ngi jëmi Sëriñ Tuuba wax di yoo xam fi leen sëriñ bi jëmee de ndax boo deful ni néew di def ci loxoy ki koy sang nguur gi néew war a dund doo ko dund xam nga néew buur la dañ lay sang di la jàppal di la solal di la fab da nga daan julli ñu ne jërëtu ko taxal ñu julleele yaaran ko bii di dugg ñu ne déedéet taxal ñu defaral néeg ba mu baax def la ci néew buur la moo tax ku déew doo am yooyu moo tax yonent yàlla Muusa bi gaa ya nekkee ca yañ nekk mu dem ca mihrab ba ñëw fekk ñuy jaamu nag wi bi ñooy da leen a mere dana leen fa tuubu ila baari'ikum faqtulu anfusakum tuub leen dellu ci yàlla te ngeen rey seen bopp gis nga loolu bu ko yonent bi mënutoon a traduire kon ñun ñii saa bu juumee day laaj yu rayante parce que waa kër Moussa biñ ne faqtulu anfusakum dañ doon rayante fa tuubu ila baari'ikum faqtulu anfusakum jooju ndekete mooy rendi leen seen bakkan yi mooy jihaadu nafs bi muy woote te mooy akbaru jihaad mooy jihaadu nafs jàmm bi def na muhaasabatu nafs nga xam ne moom mooy jël boppam di ko régler ndax balil insaanu ala nafsihi basira ngay tarbiya sa bopp ndax qad aflaha man zakkaha waaye wa qad xaaba man dassaha nga ñëw nag ne seekul murabbi bi aslamtu nafsi neewoo ko yaama moom
waaye da nga ne ko maa ngi jaayante yow ngir jëmmi yàlla ba tey mooy tekki maa ngi jaayante ak yow ju ànd jaayante ak yàlla nga womat ma yóbbu ma ci mu tarbiya la taaliya la taskiya la tasfiya la tarqiya la moom la gaay naan taxalli taxalli tajalli taxalli taxalli tajalli jaar tawba ñëw inaaba dem awba al awba tawba inaaba awba moo tax Muusa ba waaje ñëwee ne ko dama am téeméeri xar yu manqué benn dama am benn xar kii am 99 xar bëgg a jël benn xaram booleeg saam xar mooy ka moon tisaawa tisa na naaja ji ba pare di laaj benn naaja bi waa ji am naaja waxida boobu waaye loola ba ko Muusa déggee dafa mel ne li ma ne inna haadihi taskiratun faman saa taxza ila rabbihi sabila am na yooyu da nga koy dégg nit ñi wax ko mu am lu mu def ci sa xol sa diggante ak sa borom foofa la Muusa jekki rek daal di rukwa su jootal boromam def inaaba te pourtant ba mi dem di defi xalwa ba ñëpp xamoon nañ mi ngi ci degré tawba waaye bi ñuy ñëwee wax ak moom mu jugee ci tawba dem inaaba yóbbu ko ci xaal boo xam ne awba te yooyu yëpp seen signification yi ñoo tolloo ay degré ci saahir waaye bokkuñu diisaay ci xaqiqa kon mu sant yàlla ñëwuñu nun ngir puukare woo barab bi ñëwuñu ngir puukare woo renaissance bii ñuy wax nun ñi fi teew dañoo beneen xeetu renaissance ndax tey ku mel ne ànd bokk jaar-jaar ak seen waxtaan ginnaaw bi ñu defee tawba ba def inaabatu foofu renaissance lay ne moo tax ñu ne faw rek nga def al mawtu xabla al mawtu nga dee bala ngaa dee pour nga mën a am ak dund te loolu mooy rey gi ngay rey nafsul amaara bi su nafsul lawaama nafsul mulhima doog a ñëw nag nafsu raadiya mardiya doog am nag tumaniinatu nga dem ci nafsul kaamil taxaw kaamilu muhammadiya ñu ràngala nag garaatub imaama ak xilaafa inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa bayna an yaxmilha wasfaqna minha wa xamalaha al insaan innahu kaana zaluman jahula bu fekkee jëloo amaana ba nag wala xadd sarana li jahannama kasiru min al jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yubsiruna biha wa lahum adanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum addalu ulaika humul xaafiluun yàlla nee na yéen nit ak jinne ñi ci ëpp seen naa leen tàbbal sawa parce que dama leen a jox ay xol te fexewu leen tàggat ko ba leeru ngëm tàbbi ci ngeen ni fii ci xam-xam yi sunu borom subhanahu wa taala ma jox leen ay bët te munu leen a gis kiimaan yàlla yi ma jox leen ay nopp munu leen a dégg lay yàlla yi mu ne yéen ñi yéen ak bàyyi ma yeeyam ndax defe naa bostaay mi nee na ala bi dikrillahi tasdaadu zunub nee na fàttaliku yàlla dafay dolli bakkaar c'est parce que dimension bi nga toog bay fàttaliku yàlla dafay tekki ne da ngaa fàtte yàlla kon am nga bakkaar da fàtte yàlla da la warut kon jàmm bi ci jamono bu mu mën a doon wuy ji ci woote yi dafa am solo ci moom ndax borom bi daf laa wax ne ndi ëpp ci nit ñi ak jinne yi dina leen tabbal sawar la ko waral mooy dama leen a jox xol te man yàlla occupé wu ma xol ba loolu nag manes na ca joxe exemple ci yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam dafa am 80 ans te amut doom yàlla may ko doom wala plus de 4 ans 80 ans yàlla jox ko doom gëmewu ko di foo ak doom jeeka dakteeg moom ak di ko tiitaroo
ba cofeelam ci doom ji lekk xol bi yàlla lamb xol bi yër ko gis doom ji fees ci dell ak cofeela sama borom nag daal di fiire doom ji ndax xam nga moom xaalam ci ahadiyatu ak waxidiya du bëgg kenn boo ca wétti di mu daal di koy dikkal ci gént ne ko reyal doom ji te yonent gént ci moom wax yu la ci moom mu koy wax ko doom ji ah sama borom jox na ma ndigal ci rendi la te gis naa ko ci gént te géntub yonent wax yu la wax ak soxna si mu d'accord mu am intention rey takk doom ji ci charte yam ko bëgg a reyee nga xam ne du jafe ci baay bi waaye du jafe ci doom ji sun borom annulé décret bi parce que bi muy annulé décret bi gis na ne bi mu ko joxee ndigal yi bi muy raté xol bi yàlla ci gën a fees ka doom ji kon léegi la yàlla bëggoon a rey ci Ismaayila gis na ko mu dee ca xolu baay mu ne wa fadaynahu bi sibhin azim jooju moo tax ma ne xar ma gënuñoo gore nun moo tax sëriñ bi bi mu xoolee xar mi ak dëgër bi mu taxawee mu ne mahad mahabbati al muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fiddaaqun lahu sëriñ bi ñëw nekk njot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni xar mi nekkee njot ci Ismaayil moo tax ma ne yéen ñii buñ ne woon ummatu rasul benn fida rek bu ñu ko amee ñëpp dem ajjana ay dara Mbàkke lay doon mën a bismillah ndax ragalu ma sawara faalewu ma ko bijjantiwu ma ko man borom sawara ma tax a jug ak borom ajjani ba ma gisee nit dugg ajjana génn ma gisaat nit dugg sawara génn laa xam ne yittewoo sawara ak ajjana yooyu ba tey daf may tardel na yittewoo borom ajjana ak sawara seen maam Adama fu mu dëkkoon ajjana génn na di coobara yàlla la génn coobara yàlla da nga xam kañ lay jeex ak kañ lay ñëw gisu leen seen maam ji tuddoon Ibrahim tabbiwut ci sawara sawara mu ji gën a sedd galaas kon est-ce que sawaraay lakke moo tax Cheikh Ibra ne woon na bëgguma ajjana ragaluma sawara daa xam yàlla parce que circonstance yi mu gis ñeneen dund ko yàlla réglé mo te problème amul yàlla du nit